Vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. lan moo tax coût de la vie toll fi mu toll nii loolu rek moo war a doon tey suñu farata fii ci réew mi leneen lépp su ñëwee pour féexal suñu xol la ñun ñëpp am nañu yéene nañu Sénégal gagné coupe du monde day féexal suñu xol parce que nit dafa soxla loolu dinañu am bànneex ñaari fan ñetti fan un mois ñu feete mais su loolu weesoo su dee problème yi may wax nii réglé wuñu ko Sénégalais bu nekk day yeewuwaat nag ku amuloon dépense nekkaat ci situation ñàkk dépense ku mënul faju nekk situation bañ a mun faju ku amuloon liggéey amagoo liggéey ba léegi ndax coupe du monde du ko fi andi moo tax yooyu yépp nañ koy suivre nañ ci am passion làmb gi suñu sport la bu amee nañu seetaan nañ ci am passion nañu am lépp waaye bu mu tax ñu fàtte suñuy farata bis bu ñu amee niveau boobu rek léegi réew mi soppiku moo tax damay féliciter suñuy député ndax assemblée bi xam ngeen ni gars yi sonn nañ de fi mu ne nii ñu ngi ñaan yàlla marathon budgétaire bi gaaw a jeex xam ngeen seen argument yépp lan la ku yéeg ci tribune ba Ousmane Sweet Beauté yow ñu yóbbu la assemblée nationale pour nga wax ci farata réew mi benn argument la ñu am mooy Ousmane Sweet Beauté député yaa ngi leen fay sifaay yu métti yoo xam ne ministre bu ñëw jaaxle na te waxoon nañ leen ko ñu leen di félicité ci taxawaay bi di leen félicité ci ni ñu ñàkkee voté budget yi amul benn budget boo xam ne suñuy député voté nañ ko ñun suñuy député Yewwi Askan Wi laa wax parce que ñoom la ñu am relation ak ñoom la ñu campagne ànd ak ñoom campagnal leen ñu yóbbu leen assemblée nationale te dama bëgg Sénégalais yi dafa am lu ñu waxante woon ak ñoom bi ñuy campagne ak ñoom ci taxawaay bi ñu war a am assemblée nañu xool ndax suñuy député tey am nañu taxawaay boobu wala amuñu ko xaw ma député keneen nag parce que kenn ku nekk da nga amoon engagement boo jël sa digganteeg réew mi waaye suñuy député ñun Yewwi Askan Wi ñoom ñëpp su ma doon lim ñoom ñëpp bari nañ fa lool ñoom Aba Mbaye ñoom Guy Marius Sagna ñoom Abass Fall ñoom Aïcha Touré ñoom Babacar Mbeng et cetera parce que ku lim juum ñoom ñëpp seen taxawaay Sénégal yëpp gis nañ ko te loolu la ñu waxante woon ak askan wi bu ñu yàlla woon mayoon majorité rek ngeen di xam pour bloquer réew mi. MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.